mbokk internet yi Link Galsen Teranga Actu Sen Média TV ñi ngi am mbégte ak contentement di leen dalal tey nag ñii fi nga xam ne moom mooy arène nationale ku gis ki ma jàkkaarloo kenn dootu ko présenté di gën ko xam te Abou CFA mu nekk expert en lutte nekk koo xamante si ni nee naa la lamb su desee 24 heures mu wax la loo xamante si nii du tey lamb su desee 24 heures rek xel yëpp day dem ci Abou CFA tey nañu fas yéene waxtaan moom suba kan moo ñu woo Gaston Production moo ñu woo fii ci arène nationale diggante Boy Niang ak Reug Reug combat boo xam 2 ans mii ñu ngi koy waaj Abou CFA mais raw xaani Abou CFA daa mel am na lu la di xaaral ma bàyyi maa ngi lay nuyu baax Baba di la siyaare di ñaan si réew mi jàmm ak salaam di ko ñaanal ñëpp di ñaanal Makan Mbeng bésam bi yàlla na ci am réussite totale vraiment bés la boo xamante ne dafa yàgg lool ni bés bu métti ci côté am parce que boo xoolee lamb joo xam ne parce que daw na 2 ans ci histoire lamb mu ci ñaari mbër yëpp tardement am na ci mais tamit lu gën a yàqu mu ci côté promoteur bi parce que tey ki jël ay millions financé ko ci ay kii peut-être am na sponsor yoo xamante ne peut-être daw nañ ci loolu dafa métti ci côté promoteur bi di ko ñaanal suba yàlla na ko yàlla dafa réussir total yàlla na suba mu tëj stade bi yaa ngi comprendre di wax ne mu indi événement boo xamante ne événement bu grand la muy lamb joo xamante suba lamb ju bëri choc lamb ju bëri tension lamb la joo xamante ne foo leen ko natt rek dépassé na foofu lamb la joo xamante ne nii Baba wax ji bëri na trop coow li bëri na trop mais suba dina bëri ñu juum waaw suba dina juum te gu rëy dina am suba ci combat suba lamb ji waaw VAR dina bëri waaw VAR dina bëri suba mbettel bu waaw suba lamb ji di ngeen gis lu yéeme ci lamb nag. waaw mais Abou CFA à 24 heures du combat. ñu gis bataille mystique bi si buntu bi si buntu stade bi ñaari camps yi dajee fa di wàllu fii may waxee yow nii am na mbër mu ci voyage nii suba di ngeen gis Sika Mbaye bu lamb ci biir géew ba ngeen tiit suba ngeen xam ne lamb dafa am ñu ko moom suba ngeen gis loolu musul gis ci lamb suba barke Seydina ma dina am Sika Mbaye bu ànd ak mbër dugg ci biir géew bi dina lamb topp tegtalu lamb ba lamb fa ne kii lan la ba gaay fa ne kii xanaa moom daa bëgg a soppeeku ci biir géew bi suba Link di nga li séeréer di wax njom na doole maa ngi nuyu Ron bu Gaston Production di nga li séeréer di wax di nga lamb nag léegi dafa maa ngi gis léegi méthode bu ci am loolu du lamb ji léegi méthode bi ma ci gis léegi mooy ba ma gis léegi lamb léegi am na bëri communication ma yàq seen combat te suba loolu mën na la feeñ fii ci géew bi. mais soo déggee rek naa ko lamb ji. su ma neexee mu gaaw. su ma neexee mu yéex. su ma neexee mu niil. day mu ngi koy mu ngi bataille psychologique ak Boy Niang lamb ju gaaw ngeen di gis du lamb ju yéex xeex bi ci gars yi di xaar du ci am. ñaari pieds yi ñu teg la duñu xeex kuy xeex ñu sàcc la dañu waxante dañuy naxante ñoom ñaar. bu Reug bis bu Boy Niang jàppante ak Reug Reug te du ma wu Reug Reug heure la ci Boy Niang bu rëy Boy Niang Pikine gi yëpp ñoom Mansour Diop ak ñëpp ñoom Jules Balde lu ñu koy conseillé mooy Boy Niang xeexal ak Reug Reug ba mu déstabiliser ci biir bagarre bi. mais ndax xeex boobu dina yomb. waaw xeex bi dina yomb parce que xeex bi la muy yomb parce que Boy Niang ci lamb bokk na ci mbër mu dàq xeex ci lamb suba nag damay ragal Reug Reug ñëw day teggi tuuma daa mën a xeex ay bu Reug Reug defee loolu. Boy Niang mën na koo duma 19 ba 20 heures bu mu def loolu de. mais Reug Reug dafa am sens ci combat bi mooy sens bi Reug Reug am mooy arbitre prip mu sës Boy Niang daw jeex jàpp Reug Reug mbëru mbapat la mbëru arène daa am mbëru mbapat am maa ngi koy wax chaque jour mbëru arène ak mbëru mbapat dafa am différence bu ci am mbëru mbapat saa bu la jàppee day bëri ak yow bu dalagul sa kaw fit mën na ko gis mbëru arène day bëri sañ-sañ loolu xeex ba bëri caay-caay lamb da koy faral léeg-léeg te Boy Niang dafa nekk ndaanaan pare nekk mbërum géwél bu feccee mu neex bu dongalee mu neex bu dakkee jalool li mu neex bu nee bëri lamb day faral ñu waxante dëgg te yàlla tax mais Reug Reug mbëru amateur la bis boo déggee nga boo yaa ngi yuxu Reug Reug ngi ñëw mu moom sajjaat Reug Reug daw dugg ci biir géew xabtalu yëngalaat nga xool Cheikh Dioum bu dee xonk cooy kooku laa ragal ci lamb Reug Reug Cheikh Dioum ceddo bu mag bi du ci am suba war ma billaahi suba lamb ji war bu rëy dina ci am ki ñuy daan loxo ndeyjoor lay daanoo ndeyjoor mooy droit fan lay daanoo si côté saako côté VAR bi nii côté VAR bi waaw fa la jël ba côté VAR bi waaw fa la jël ba di amee ka ñuy daan jël bu rëy daanoo du jël bu ñu waaw jël suba ngi ñu benn song beeg ñaari song bi ñëw lu may dégg Abou CFA ma dégg mo lay di la wax benn song ak ñaari waaw man ñoom ñaari ñëpp ku ne da nga am waaw code la mais man su ma indi woon benn ñaari mbëri ku ne da nga am benn privé ci combat bi am na ci koo xamante ba arbitre sifflé prix daa war a génn saako yi ñëwaat waaw
prip mu génn ñëwaat mais billahi bu abi siflé mu taxaw ci géew ñëw bëri si ñu def ko lu ñaaw ci làmb dëgguma la Abou Seba abi ne prip mu dox ñëw bëri si ñu def ko lu ñaaw ci làmb ñu humilier ko mais loolu tegtal la code laa ciy def mais ba abi ne prip non bu génn fan la rawxaan fan la affaire yi gën a mën a féetee si ñaari camp yi waaw xam si kan nga xamante si nii féetee na si moom léegi beneen camp bi xam nga lamb ji rawaanu stade bi dafa am benn façon bi muy taxawee samedi ak dimanche tey boo la xoolee samedi tey bi victoire fi la ëppee fi ñu toogee nii tey mooy côté tribune kii bi fédération bi yaa ngi comprendre fële léeg-léeg lambam day dëgër waaw fee lambam léeg-léeg day dëgër fee lambam léeg-léeg day dëgër lool fee léeg-léeg nag non fee des fois saa kees Modou Lo saan ngeen ko fee kenn victoire bariwu fa ñaari victoire ñoo fa dugg saa ci sa daan ak beneen booy yaa ngi comprendre fee des fois day dëgër lambam day dëgër këj yaa waaw Pape Thiam moo ci daan ak saa kees kese ñëpp a daanu fee des fois lamb ji day dëgër côté bee parce que des fois tegtalu rawaan bi daa am heure bu muy tuxu nekk fii ak heure bu mu du nekk fii ba la xoolee jant bi fi muy sooyee ak fi muy demee li may wax ne nag séeréer see ko xam waaw ñoom xam nañ lamb ji nga ker bi en tant que ker gaa ngi fii diggante bii nii fee pour am ndam dugg fa day jafe yaa ngi dégg mais saa bu ker gi jógee fii di soo ba jàpp fële ak carrément ba toog loolu lamb ji gën a guddee côté bee mu gën a arrangé mbër bu mag ma fay bëree léegi nag ki mbër mi toogee fee ne mooy diggante Boy Niang ak Reug Reug ki war a toogee fee lamb ji lu mu gën a xaw a lëndëm tuuti heure bi gën a wàcc jant bi gën a soo lamb bi gën a baax muy gën a mën a nekk ci lamb ji ki nekk fii côté bii nii moom à tout moment heure bu mu bëree mun na nekk ci combat bi mun na am ndam mooy ki toogee côté fédération bi parce que heure bu mu bëree mun na am ndam mais fële ne dafa laaj tegtal saa bu mbër muy teg fële cumukaay say sarax mooy gën a metti saraxu xëccoo ngay gi foo fekk mbër muy ngembo di tojal lu verte day xëcc mais nag lamb ji suba couleur bi nag. maanaam gis mbetteel si tetel bi si tetelu couleur bi. waaw couleur bi suba dama leen fekk nag suba tegtalu couleur bi moom suba bulo blanc la. blanc la lii moom man maa ko may ñaari mbëri tegtalu suba ji moom bulo blanc la ku ko ci ëpp loo ko ci indi ah mën ngaa am ndam de. nii xam nga ki jekku xam nga ki nii xam nga ko buñ sëggoon léegi ma la di. nii léegi ma la di. sànq ba sànq damaa taf benn vidéo sama TikTok. ma leen képp kuy mbayaar dama woo sama numéro 77 745 32 31 kuy mbayaar dama woo soo ma wooyee man la diway daan mais danga may fay nag. mais abu la fin dañuy ngénte abu. waaw mbayaar la fii ak le 20 dafa gar. waaw le 20 moom incha allah rabi. waaw le 20 moom incha allah rabi. waaw may leen am ñu kii ñëwal xam nga le 20 moom yàlla suñu borom dogal na ne dañ ciy ngénte mais Baba mbër mi gars yi foog ne jekkul mu ngi ci àll bi de. mbër mi gars yi foog ne jekkul mu ngi ci àll bi. am na mbër boo xam nekkul këram. non newul këram nii. te suba Boy Niang gëmu mu ngeen boo Pikine. gëwuma ko mu ngeen boo biir Pikine. Reug Reug suba du ngeen boo caaro am fu muy ngeen boo jug ñëw jaar caaro ñëw ci arène bi. Maodo wàccee si gaal si tefes gi moom si tefes gi la dëkk. lii maa la ko wax. Maodo wàccee si gaal gi ay révélation la def. lamb suba ji linki suba lamb ji ñaari mbëri lamb ñu si ka mbayee lamb suba. suba ñemewu ma xadafi bu noojoor may ànd ak Boy Niang nga gis Tafa Kanji sol faaru mbaam ya mais fee su ma gëstoo fële fee tamit day ceddo yaa nga fa toog Cheikh bu Reug Reug to day lamb Reug Reug am na benn magam bu gàtt nii te tuuti ñooñu ay njombe lañu Reug Reug nag mën nga ko jekku ci lamb ba fan da ngay daan mu ñëw ba ci biir géej gi li jënd ko contre Sa Thiès mara bi ko ngemb na ko ak lu mën a xew dañuy yëkkati sa loxo yëkkati nañ loxoom de ci géew bi dëgg la de deux chutes la woon ñun xam nañ ne lamb yi tey deux chutes la man dañuy Sa Thiès fexeel ba première chute bi moom bu na leer deuxième chute bi moom lu am baax na ñu dem toppi lu ñu yoon may Reug Reug gën a jafaree lambal ci lamb lii dama koy wax moom barke sëñ Bamba Reug Reug gën a naqaree jëflante ci biir géew non dafa lambee xam nga li problème bi di dar ngeen li koy dar moo garaaw Boy Niang nag dafa am lu mu ëppalee mbëri bari ci lamb mooy dafa am ñaanu baatin surtout Cheikh Yérim Ndumbaan la kurus gi dafa wow koŋ sërif yee koy ñaanal te ñaanu sërif loolu leneen la yaa ngi dégg Boy Niang te et puis mbër mu am dafa capable ci biir géew Boy Niang bandi la ci bëre maa ngi dégg gaañaan Reug Reug Boy Niang ku dàq bëre ke bëre maanaam
xam nga téléphone yëpp ay téléphone lañu mais dafa am bu boo xam ne bii moo ma dàqal comme dañuy iPhone 17 ne iPhone kii 15 yooyu noonu waaw Boy Niang dafa ëpp caga bëre la am bëre bi dafa rafet dafa neex loolu mooy caga bëre saa bu bëree nga yuuxu waaw saa bu bëree nga yuuxu loolu mooy caga bëre jigéen ñi mais xale jigéen yëpp ay xale jigéen lañu mais ñu ngi ci jongoma ju tranquille xale bu baax waaw mais mbër yëpp ay mbër lañu mais ci biir bëre bi nga gis xale boo xam ne daanaan la ci lamam boo ñaa da koy wax mu leen junni neex na mais ñaari junni ko daax mu ne bu jeexee jeex na waaw loolu leneen lay wax non góoma sàccante doole am ci xam nga góoma sàccante doole am ci parce que ñun ñëpp luñ gis Boy Niang moo gën a athlète moo gën a muscle ñu waxante dëgg liggéey na parce que gis nañ lépp Boy Niang Reug Reug actuellement depuis MMA ba léegi gisuñu si moom lu bari image am surtout que bu dee génn gisaguñ ko deful et puis dafa nëbb lu bari ci moom déjà deuxième bi ay vidéo Boy Niang moo gën a viral ci combat bi moo tax ñu bari ñuy jugé di commentaire ki nga xam ne parce que nit nag li nga gisee nga mën a atte nañu waxante dëgg loo gisul mën a ko atte mën a koo jugé Reug Reug bi muy MMA mën na 100 kilos wala mën na quelques kilos mbër na ba amee 80 kilos wala 105 kilos mën na daan ku ne ci làmb Reug Reug mën na def lu ne ci làmb mais li ma ko wax mooy Reug Reug suba képp ku la indi ci làmb bu ne la xeex ak Boy Niang mën a ñàkk la sa combat Boy Niang mën na la duma man la 18 heures ba 20 heures ba say mbokk jël sa yóbbu la caaroy géej Boy Niang suba ku la indi ne dama nga bëri ak Reug Reug ci géño jàppal am jóob joxal njaay mën a ñàkk la sa combat suba combat bi Boy Niang la nga bëroon ak saaka rabu nga bëree cof daw arrière fermé bu Reug Reug maa nga juyee ak moom jàpp mais bis boo ñëwee dëggal sa bopp demee humilier Reug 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 mooy Reug Reug bu ñaa de ndaanaan la de. ki jekkandi waaw ki jekkandi Abou Sefa. xam nga lamb dafa am lu garaaw ñëpp dafa am benn façon taxawaay bu ñu taxawee ci combat bi lamb ji ñaari mbër yi dañoo xaw a naqaree gis ci wàllum ñaan nañu waxante dëgg am na ñoom bu ñu la woowee dañaa Reug Reug moo jekk nit wala léeg-léeg Boy Niang moo jekk loolu saa bu amee ci lamb rek lamb ja loolu tani ja wasaana lamb ja wure na léegi nag seen ñoom ñaar seen diggante actuellement nii ci tegtalu sarax la ñuy nangoo lamb ji ak ci ay tegtalu lamb ci géew gi ku ci borom ngembul weex li nag ñoom ñaar ñëpp ba mu di suba de xëccoo la foofu non lamb ji bu la balaa suba lii moom maa ko may moom muy Reug ak Boy Niang ñoom ñaar suba yëpp dañuy lambee bu la balaa suba ñoom ñaar yëpp dañuy lambee bu la balaa ku ko ci defu da ngay daanu lii maa la ko wax ñoom ñaar ku ci bu la balaa bi suba ñoom ñaar dañ koy xëccoo fii te ay ku ma ci déggaloon benn mbër mu mag ma ñoom ñaar ñoonu bu la balaa ma am tekkal bu ma la ci jox nga defal ma ko ci diggi géew gi ay la ay la la bu la balaa bi ay bu la balaa bi bu la balaa jaajëf